bakhardi yene ñal ciantak gram ñaan de gene ci sen television al mughabitu ñu fasil ñu gene ci sen xibaar diko tambale ak bop xibaar joxandi ñu denk walu bitim rewa ak ndimbal di wutu ngoro ko mauritanie ci kanamu ko ensemble national ngir tontu ci laaj yiñ ko doona laaj ci lu aju ci walu li di jeego yi nga xamantene nak ngoro gu mauritanie mi koy amal ci dossier ki nga xamantene nak modi detenu ba dess ci guantanamo ci saanu ga centre bu bes ci Nouakchott mu don centre Mauritanie bi yor walub li di jokalante ak yokute ci lolou nak jituma centre bi di am contente lolou ci nga xamantene nak modi yeesalu ko li ñuy wax li di mom sa bop ci walub wax ni di ndongoy université science ak technologie di bessal li nga xamantene nak modi sen ñaxtu ci lu aju ci li nga xamantene nak modi jafé jafé jankontel ci walub ñakop juntu way dem ak dik mbok yi dalé nak jam ci séni xibaar ñu dama gën ba fa nga xamné nak modi assemblée nationale jëwnu ji ñu denk walu li di bitim rew ak ndimbal di wutu ngoro gu Mauritanie ci kanam assemblée nationale ci laaj nga xamné nak mom lañ ko doon laaj ci lu aju ci dossier nga xamné nak modi ingénieur di détenu ingénieur mauritanien ba ñu ba nga xamné nak mo dess ci Guantanamo bobu batay ci lu tollu ci fukki attaque ñent di Mohamedou salah yi ci lolu nak mom lu mi mudi jeuwriñ ji ci lolu xamle na ne nak mom ki di njitum rew mi ak ñamu andal ñi ngi def sen kemte la katan ngir top lolu nga xamantene nak modi dossier wu ke détenu bobu le di Mohamed oul salah yi ngir ñu man ko kon djegal ci fokk nga xamantene nak modi manam kasso bobu ne ci États-Unis di Guantanamo ci lolu ñu delu se rek ci ki nga xamantene nak kon modi laaj biñ ko laaj jugge rek ci nga xamantene nak mom ndaw la ci parti tawasul di Zainab bint Taqi ci lu aju ci lu nga xamantene nak modi dossier wu koku di wul salahi ci Guantanamo ci saxnu centre bu bes di centre bu nga xamantene nak ñu ko tuddé centre mauritanien bi yor walu ba jokkolo ak yokute mu doon ap centre bu nga xamantene nak ñu ko sos fi ci biir Nouakchott ci lolu ñew ci cadre nga xamantene nak modi njituma centre bi di Mohamed Oul Bamba ci jéggu nga xamantene nak amal nañ ko fi ci biir réew Mauritanie kon réew Mauritanie xam na ko ci walu bi nga xamantene nak modi jokkolante walte walu ba mom sa bop ci walu bu wax mu melni nak lolou motax mu daldi jelat place bi nga xamantene nak mom la yelol ci walu ba aduna bi wër ngeul kep ci lolou mom lu bamba di xamle kon kaddu yoyu ci tewayuk kon xew xew biñu doon amal di xew xew manam ciosanu centre bobu nga xamantene nak mom modi centre ko li ñu nan communication manam mandu jokolante ak yokute ci rew mi ci lolou nak ñu bëgg gëna yeslat lu ñuy wax mom sa bop ci walu bo xawante li ñuy wax régulation ci réew mi tak deruk réew mi di jambaro ak ñu xamantene nak ñoo di ndongo yi ndongo yi université science ak technologie di bessalat nga xamantene nak mom modi sen ñaxtu ci lolu mu melni nak dal dinañu tampo ak ñu xamantene nak ñoo di tak deruk réew mi ci lolu nak ñu dal di tass nga xamantene nak mom modi dox ñaxtu bi ndongo yi amalon fi ci biir Nouakchott ngir manam metti lu lo xamantene nak mom modi sen ñakku juntu way ci walu ba dem ak dik ci lolu ñu gis ni itam yam rek ci dem ak dik wante restaurant ba itam wax nañ ni faaw ñu jema xolaat ananan lañu def ba yeslat ko ci lolu wax nañ ni dañuy gëna woyal nga xamantene nak modi sen ñaxtu fi ak nguur gi adduul batay ci lu jëm ci manam rek safara seeni jafé jafé nga xamantene nak mom lañuy jankontel ci fofu di université science ak technologie ak médecine ñu ñëw ci li nga xamantene nak modi prix bi ñu naan prix Chingiti di neexal bi nga xamantene nak mom lañu tuddé prix Chingiti ci réew mi ci lolu nak mu melni kon ñaar ci ay chercheurs dal dinañu jël raw gaddu gui ci walu li nga xamantene nak mom modi recherche islamique ci fi nga xamantene nak kenn ki bokk fi ci biir réew mi kenn ki di app égyptien ci lolu itam kenen jël nga xamantene nak mom modi raw gaddu gu ci walu li
ñu naan littérature ak li ñu naan recherche islamique ci réew mi ci li nga xamanté nak modi prix Chingiti atom 2015 ci lolu mu melni ki nga xamanté nak kon mo jël lolu di li nga xamanté nak modi prix di prix nga xamanté nak modi walu littérature ak li nga xamanté nak mom modi walu recherche islamique di app professeur université di app professeur histoire moderne ci Nouakchott lu tollu ci ay kurelik syndicat yu bare yu woy ci walu li di njang lek tout tank yak yenen syndicat yu woy ci walu njang mu kawé mi ci lolu ñom dal dinañu dajali ko li ñu xamlé modé dal né dinañu banque seni loxo fi ak nguur gi taxawul ci safara séri jafé jafé nga xamanté nak mom lañuy jankontel rawatina jafé jafé nga xamanté nak kon ñi di jangale kat yi ñing koy jankontel ci sen fan fofulé ci lolu ñom syndicaliste li ñu xamlé dal modi ñi di jangalekat yi ñi ngi jankonté ak ay jafé jafé yu metti ci sen walu dundu wante rawati na ci li nga xamanté nak modi bërepp yi ñi ligéyé ci loolu wax nañ né direction bi yor walu li nga xamanté nak mom modi walu ban jangalé bi di ay conseil ak ki nga xamanté nak kon gis nañ ni ñom lañu denk walu jang mi nenañu dinañu def sen kemp lay katan ngir safara jafé jafé yu wante mu melni bobu batay gisunu kon lu taxaw ci sen jafé jafé ba taxna wax nañ dinañu gëna yokku li nga xamanté nak modi séni kon ñaxtu fi ak taxawuñu ci safara li nga xamanté nak modi sen jafé jafé yi ñi jankontel ci réew mi kër jëwruñ ci ñu denk walu ba li di askan ak njabot gi ak tout tank gi di amal ap xew xew bu reey jaglel ko nga xamanté nak ñu di jigéne ak réew mi ci lolu nak mu melni donon ap ndaje bu reey bu nga xamanté nak du mu dajé ak kon bës bi nga xamanté nak ci lañuy magal xex ci nga xamanté nak mom modi jëfte ni amal ci kaw jigéen ñi ci lolu mu melni amu donon ap ndaje bu nga xamanté nak ndaje ak yeglé la lu tollu ci ñeen fukki kon fan ci nguur gi téwé won nañu loolu nga xamanté nak mom modi ndaje mom ngir fasiyene boole seeni xalaat ak seeni xilaat ngir xex jafé jafé nga xamanté nak wala jeftinu ñaaw yi nga xamanté nak mom lañuy amal ci kaw jigéen ñi ñu ñëw ak yeen ak atelier bu mag bi nga xamanteni nak mom lañu amalon fi ci biir réew mi kon ñiko téwé won doona fasiyene def sen kemt lay katan ngir boole seeni pexé ak seeni xilaat ngir xex li nga xamanteni nak mom lañu wax walu ba li di jangoro ye tox ci réew mi ci loolu mu melni donon ap ndaje mu reey mu nga xamanteni nak lu tollu ci ay kurel yu bëre téwé won nak ay kurel yi ngu ci walu ba li di askan wante kurel yi nga xamanteni nak dañuy yëngu ci walu ba xex li ñu wax tox ci réew mi itam ay taskati xibaar itam kon daldi won nañu téwé lolu ak ki ay kër nga xamanté nak ay kër ko taskati xibaar ni ci réew mi ci lolu donona ap atelier bu nga xamanté nak ap atelier bu reey la ñu ci doon waxtané wante chambar anana lañu def rek ba depo ci projet bi nga xamanté nak mom lañu signé won ci réew mi ap projet de loi bi nga xamanté nak mom la ñi di conseil des ministres signé won ci atum 2012 ngir xex li nga xamanté nak mom ni wax walu ba tox ci biir réew mi njituma parti ke nguur gi di IPR di dajé ke kon ñi nga xamanté nak ap délégation la bu tuké fele ci Burkina Faso kon ci njitalu ki nga xamanté nak kon mom modi njituma conseil national bi yoron walu ba nguuru ke negandiku bañu amulon fofu ci Burkina Faso di Momina Si Cherif kon mi nga xamanté nak dal dina andak ap délégation bu takku ngir amal lay nemeku fi ci réew mi mom Momina lu mu xamlé ginaaw jotaay bi mu amalon ak njitum parti IPR modi dal li mu nam modi dal gëna deugëral li nga xamanté nak modi li di jokkolo bi nga xamanté nak wala li nga xamanté nak kon mom lañuy woowé lekkelo bi dox ci digënté ñaari réew yi ñu ñëw ak yeen ci ndaje bi nga xamanté nak kër jëwriñ ju ñu denk walu ruwom bi ak li nga xamanté nak modi yokuté bu way bi ci réew mi mu doon ap ndaje mu reuy muñ fi amalon ngir mëna fexé ba jangataat li nga xamanté nak modi stratégie nationale bi ñu amal ngir mëna rek manam fagandiku ci lepp nga xamanté nak manam walu ba catastrophe yi am la ci réew mi ci loolu ñu amal ko ci ndimbaluk ñi di croissant rouge ak ñi nga xamanté
ñodi Croix Rouge International ci réew mi ci lolu ñu ci nam modi dal fexé ba gëna dolel ñi nga xamanté nak ño yëngu ci walo fi ci biir réew mi dolelen ba ñu mëna kon fexé ba amal ap manam ñu tagat len ci lo nga xamanté nak modi ana nan lañuy fagandi ko lo nga xamanté nak modi catastrophe yi nga xamanté nak yu bess yi am ci fi nga xamanté nak modi aduna bi rawatina fi ci biir réew mi mbokk yi fi lañu yamagen ci seeni xibaar duñu def loolu delu segen ci bopi xibaar jeurine di ñu denk walu ba bitim rew ak yokute di wutu gëngul Mauritanie ci kanam assemblée nationale ngir mëna tontu ci laaj yiñ ko doon laaj ci lu tollu ci lelu aju ci nga xamanté nak modi jeugo yi nguru Mauritanie ci dossier yi nga xamanté nak mo détenique mauritanien ba dess ci Guantanamo ciosanu gap centre mauritanien bu bes di ap centre bi nga xamanteni nak ñu koy woy centre mauritanie bi yor walu ba jokkolo ak yokute ci lolu ki di njituma centre bi di am contenté lol ci dayok li nga xamanteni nak modi walu mom sa bop ci walu wax ci rew mi ndonga université science ak technologie di bessawat li nga xamanteni nak mom modi sen ñaxtu jëm ci li nga xamanteni nak modi jafé jafé bi ñuy jankontel di walu ba ñakku ba li ñuy wax juntu wayu dem ak dik ci université ba mbokk yi fi lañu yamagen ci seeni xibaar di leen jox dig dajje ba ëlëk inshallah di rafetlu and bi ak kulute bi ak télévision al maghabatoun di leen wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.